Bye. Malé Zéarouba. Malé Faïbouba. Dougou ci xabru bi waye dem na ziaré ji jëm xabru bi moy Cheikh Maye Ibrahima Niass jox ko suma ziaré bi nga xamné mom la doon jox Cheikh Ibrahima Niass radhiyallahu anhu ndukkel ko rawati na ci turam bu mag wi nga xamné tiapalon nañ ko baye muy Cheikhul Islam fali ñu tiapal ko ko gannaaw bu moko neye ndokkel ko ba bare dem na ndokkel ki nga xamné moy al imamul akbar imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé nga xamné man moy ki nga xamné joxna ma lidiasa itlaq bo xamné néna ma bép lidiasa bo xamné baye ñess doxon nako suma baye jox mako joxna la ko moy sama sëriñ di suma xarit di suma soppé ma ziaré jiko ma joggé fena na ñew gis ciatam baye suma ko ziaré ba nopi yaakar na ziaré na njobot gi yépp alhamdullilah ma and ak suma mak suma kalifa Cheikh Mahamoudoul Mansour Ndiaye ak talibé yépp ñu and ñew gër ziaré xamna bu baax xam nga ngeen liggé ci pays bi don ko xamné référence nga ci muhadam yi cette mission bu nga jogté ñu gis né amna réussite lan ngay wax ñi nga xamné exemple reyun gis né yow ya nga xéxal feydu bi ci ñi nga xamné ñi ngi woté ci li nga xamné moy ay donu bañes ak yoy nga réussir ko ba ñun talibé yi nga xam yépp gis nén ko lool ban satisfaction nga ci am en tant que kilifa bi wa lima ci xam rek moy sant yalla bu baax ta xamné man missionnaire la ci feydu bañes bi waye tamit ñepp lay liggéeyal képp kuy muqaddamu baye rek man na wax ne so dajé ak man war nga ma wax jëri jëf ndax ma ngi lay liggéeyal ndax bari na muqaddam yo xamné liñ man tax ma len koy waxal té bima commencé wax ba légui taxul kenn xam lan moy suma bëgg bëgg wala sama gis gis loolul né bëgg bëgg bé gis gis yeb bañ ñess dong la tay japp na né limay o nit ñi buñ ma ci uy su won loolu naflay la ñeël ñëpp moy ñu xamné 16h sëriñ ben la bay tok na ci gannaaw buñ nango ñun ñëm né maqamat din salasala iman islam ak ihsan ñun ñep ñu nangune manasili juroom ñent la bo départé ci tawba ya ngi teje ci ma'rifatu billah ta ma'rifa rek lañ soxla jëmmi ma'rifa muy bay ñess ñun ñep ñu xam ko kon nañ delo ñukkal bay man lo rek la bëgg muqaddam bay yep xamna ay talibé lañ talibé and ak ñom ñu bokk magal bay ñukkal ko ligéy bi nak comme ni ngi ko waxé amna réussite bu baax waye du man mbiri bay ñess la ndax habib ndjay kessé munta ligënti dara waye bay ñess radiyallahu anhu mo ci ne lolou motax bi mbir mi joge yes kenn ku ne jëm na ku man wax ju ñaaw jëm nga ku man jëf ju ñaaw jëm nga ku man xërem jëm nga ku man def lo mo nak jëm nga waye and ak yoy baye ñes moko fek ñaaral bi ma am ci ndigal lo xamne mu ngi joge ci suma serigne muy serigne Jim Ndiaye dama waxon na ma say buma déggé ci faydu luma na xadi wala ci l'islam suma xel yow la ñëk daj waxal te bu ragal kenn ku yëkëti ñaaw ka lamen jëmele ci yow dana fekk yeenatu dogaliko cheikh tidiane dogaliko Aladji Ibrahima Niass serigne dogaliko am nga ngeurmandel yalla am nga ngeurmandel yeenantu am nga ngeurmandel cheikh tidiane am nga ngeurmandel baye niass am nga sama ngeurmande man Jim Ndiaye te na sama ngeurmande lum neew ne man labal say say lolou da foma gis may dox rek bal xel ne beug beug bi ben la moy talibé baye yeb nek ben te lolou munta am dara bu dañu gis ne baye kenn la maqamam mi kenn atunuko kenn atunuko ndax yalla bimu waxe ni inna ratnal amanati ñun yalla jël nañ amana bar ko ci asaman gar ko ci suuf ñu ne at nañ ko mu ne ñu gar ko insanu kamil mu enu ko kon xam nañ ne maqamam bay mi kenn ko atan moy insanu kamil ta bay moy insanu kamil bobu na talibi bëgg noppalu lu mbolo mi bari bari nangul ne mbiri bay la man lolu moy sama mission ragaluma ci duma ci deltu ginnaw ndam nak amna ci ndax talibi yeb nangu nañ lolu amna lo xamne mang koy revendiquer toujours xeyna doomi baye xamuñ ne wala ñu bari ci ñom xamuñ ne limay def ñom lay liggeyal ndax buñu nangone habib ndjay ñew gamu medina tante bopom difa def gam bobat set muqaddam benen ñew bepp muqaddam ñew tante tantam bu yagge tante bi kën du fi nek te fi nak lu ni reey reey kala bu fi ñewé bu ko solo it na niru niru lu baye rek ngir bëgg ko waye bu mu japp ne kala gi maqama la lu nit bari bari mbolo bu fi ñewé na japp ne jëmmi mbolo moy baye ñess ndax moy mi nga xamne mo dajale aduna bi yeb su ko defé mu bañ ko jëlé maqama ñun ñëpp ñu bokku roomatu ci ron Cheikh Ibrahima radhiyallahu anhu magal domami li moy bëgg bëgg bi assalamu alaykum wa rahmatullah.